أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي نوغلين دي لين زيارة di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal mbokk yi ndikaat ak yéen ci xaddisu bis bi mu di xaddisul yow ni ko nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam رب أشعث أغبر مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره رواه مسلم أبو هريرة يالنا يالدول لكم غرم نينا ينتبي صلى الله عليه وسلم نينا برانا كو فق فندوني رب أشعث أغبر وخمني وغسي كوارم أكو يرام غسي جيختلو بوسير تي موم ngir lan sonno madfu'un bil abwaabi ku ñuy ba max ci bunti nga xam ne bu taxawee ci bunti kilifa yeeg bunti nit ñi nga xam ne ay nit àdduna lañ dañ ko fay dàq di ko fa jële ngir lan doyadal ko tuutal ko xeeb ko fekk kookee kat ku am daraja fa yàlla la ku yëkkati ko fa borom bi subhanahu wa taala ba nga xam ne law aqsam bu waatoon ala allahi ci yàlla nga xam ne bu waatoon dogu ci am mbir am la abarrahu kon yàlla amal loolee nga xam ne dogu na ca dat koy def ay mel ne bokk yi xaddis la bu am solo mata bàyyi xel ndax léegi-léegoo nga gis nit taxaw fu ay nit dajaloo moom bu ñu ko xoolee rek ci aw meloom sonnaayam ak yéreem dañ ko fay dàqe di ko fa jëlee fekk kookee kat noonee ñu koy xeebe doyadal ko lool borom dara ju kawe la fa yàlla ba nga xam ne bu dogu woon ci am mbir waat ñaan yàlla mbir moom am yàlla dafay nangu loolee mu ñaan loolee mu soxla yàlla da koy daal di amal te loolee kon dara ju koy fa yàlla waaye fi nit ñoom ñu xeeb ko lool ba nga xam ne fa borom yére yu kawe yaag yu riis yaag nekk moom bu fa taxawee waxuma sax dugg ci biir waaye taxaw ci bunte yi rek dañ ko fay dàq fekk moom ku amee daraja bu kawe kawe la fa yàlla waaye nag lu mat a bàyyi xel la ci doomu aadama yi ndax lu ne ngi ci ku ne ngi ci yàlla ñu yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh